أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit ñi, mbokk daara ji albaaxisuuna fi fiqhi madaahibil arbaa, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. nuyoo bu lislaam, nuyoo ba gën a tedd. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax, tey baalu xaq ñëpp, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mbool yu jéggal. xadis bi ñuy fàttali tey ñu ngi ko jëlee ci abi abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna allaha azza wa jal yaqbalu tawbata al-abdi ma lam yugargir, rawahu at-Tirmidhi. ñoo jëlee ci abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, yal na leen suñu borom doole gërëm, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax ne suñu borom subhanahu wa taala dana nangu tuub jaam bi li fekk eggul ci xar-xara. xar-xara buñ ko waxee mooy nit ki maanaam ñu rocc ak ruuxam ba mu egg ci ab bëleem, nga xam ne foofu moom wutul ak tuub, comme ni ko suñu borom waxee ci alquran. kon tuub dellu ci suñu borom nekk loo xam ne dafa war bépp jàmm, moo xam xaq yi nga xam ne dafa dox ci diggante ak boromam la, wala boog xaq yi nga xam ne dafa dox ci diggante ak jàmm mu ci mën a doon rek war na ko tuub jéggalu ko suñu borom, waaye tamit jéggalu ko ñi nga xam ne ñoom la tooñ. ndax suñu borom dig na ko ci alxuraan ci barab yu bëree bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddali ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bés bu nekk danaa tuub, danaa jéggalu suñu borom subhanahu wa taala lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. te moom suñu borom subhanahu wa taala nee na ko jéggal na ko bàkkaaram ñëpp, moo xam yi jiitu la ak yi mujj. te doomu aadama ni ko suñu borom bindee amul kenn koo xam ne maanaam mucc na ci njuumte. kon fu mu toll rek war na di jéggalu suñu borom subhanahu wa taala, te jéggalu boo ko wax suñu borom da cee kontaan. am bokk na ci xiiwal yi nga xam ne suñu borom defal nañu ko mooy nga tooñ ko ba noppi wëlbati di ko jéggalu, mu kontaan ci jéggal googu noonu. kon ñu ngi koy bàyyiloo xel suñu bopp, di ko fàttali mbokk jullit ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp, te jéggal ñu suñu bàkkaar, defal ñu tawfiq adduna ak alaaxira barke alquran. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.